ndeysaan am Siteu ngay kabar Thiatou Dalifort am Siteu arbitre bi sifflé na ndeysaan ama ngay lewtoo mel ni kuy arrière Thiatou Dalifort taxaw si digg géew bi rek di ko xaar ndeysaan ñaari xale yi ñoom ñaar ñëpp ci défaite lañ jóge am Siteu ci défaite la jóge Thiatou Dalifort ci défaite la jóge ndeysaan mbokk yi lii làmb yërmande la tey ñaari ndamay dugg waaye benn génn mbokk yi ñaari xale yaa ngi lewtoo am Siteu Thiatou Dalifort Thiat même na léegi ndeysaan xale bi Dalifort la bàyyee ko ndeysaan mbokk yi am Siteu Thiatou Dalifort ñaari xale yaa ngi lewtoo Thiatou Dalifort même na léegi waaye damul am di ko déglu rek ña ngay doxee wet ñoom ñaar ndeysaan mbokk yi ñaari xale yi Thiatou Dalifort même na léegi Thiat sànni na ndeysaan Thiat sànni na ndeysaan am Siteu daa fermé gardam ci kaw rek di ko déglu di direeku rek toog Thiat met na ndeysaan waaye am daa taxaw rek di ko déglu ndeysaan ñaari xale yaa ngi demee doxee wet waaj Thiat mi nu muy def nii lii mbaa wóor na Thiat xoolal li ngay def ci defet nga jóge ndeysaan kuy diriger combat bi ñaari xale yi ndeysaan am Siteu Thiatou Dalifort ñaari xale yaa ngi lewtoo bëre leen bëre baaxu góor la ñaari xale yi ku nekk ngi taxaw di déglu moroomam am Siteu Thiat a ngi arrière am a ngi dox ci kawam demee na latéral léegi ndeysaan Thiatou Dalifort am Siteu mbokk yi ñaari xale yaa ngi ci dégg géew bi Thiat mépp na waaye am daa taxaw rek di ko déglu ndeysaan Thiatou Dalifort am Siteu da ngay dox di dem ci digg géew bi ndeysaan Thiat mépp na léegi waaye demul am taxaw di ko déglu ba tey Thiat daw na sànni na ndeysaan Thiatou Dalifort am Siteu loolu Khalil moo ko wax arbitre bi àtte na leen ne leen ñëw leen ci digg géew bi ndeysaan avertissement verbal la xale yi bëre leen ndeysaan arbitre comprendre leen ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jógee kenn bëggul juum waaye foog kenn juum ñoom ñaar xawma loolu ci kan lay doon ci diggante am ak Thiatou Dalifort ndeysaan mbokk yi ñaari xale yaa ngi lewtoo waaye boo xool am daa fermé garde bi ca kaw rek ndeysaan Thiat même na waaye demul mbokk yi am mu ngi def ay déplacement ndeysaan Thiatou Dalifort am Siteu ndeysaan am mépp na waaye demul am chaque jour day mépp rek waaye du dem ndeysaan am Siteu Thiatou Dalifort Thiat daw na jël ko am tëru na ko ndeysaan Thiat daw na jàpp si ginnaaw am tëru na ko ndeysaan am Siteu Thiatou Dalifort ñaari xale yi jàppante nañ am Thiat fi mu jàpp baax na mbokk yi am moo ñu woon ginnaaw Thiat ndengeñ ko ci suuf jàpp ci ginnaaw ndeysaan Thiatou Dalifort am Siteu ñaari xale yi jàppante nañ ama ngi duwal ci ay piprikil ci suuf di rokos loolu la ñuy wooyee bu sew la ilaha illallah xale Dalifort bi def na ko la ilaha illallah mbëru xale bi daan na ndeysaan Thiatou Dalifort la moo ko daan jël li ba rëy na ndeysaan
caat waay caat waay ndeysaan am si daa jommi waay caat waay caat li dafa rafet caat daan na ko jël ba rëy na caat